mbokki Sénégal mbokki àdduna xat-xatloo ak xaar jeex na bis na ki tey ak Boury Fashion Couture waaw yéen ñi bëgg ñaw yu rafet yu set a gaaw Boury Fashion Couture moo ma ci doy mi ngi nekkee via Brandizzo numéro 11 Torino Italia Boury nee na bàyyiwul góor bàyyiwul jigéen mag ak ndaw ku nekk am nga ci sa wàll tenue de cérémonie boo leen bëgg moo xam soirée dîner ngénte mariage bu mu ci munti doon modèle boo ko jox dala koy ñawal lu fashion lu set a yomb ci 2 jours dong nga daal di jot sa ñaw quel que soit ton style swag classe loo ci munti bëgg dala koy paketeel ba mu jekk dugalal la ko avion DHL mi yëngal jamono ci gaaw wóor ak livraison express nga jot sa yëf sans se déplacer waaye lii moo neex waay te Boury yamul foofu de ndax lépp loo soxla ci matériel moo xam matériel de couture wala bu mu munti doon dala koy livrer ci lu gaaw tissu yi nag moom waxaale wu ma ko sax bépp xeetu tissu moo xam jesner bazin cuub original laa la wax de ak boo munti bëgg dala koy yónnee wala mu ñawal la ko modèle bi la neex yónnee la ko ak DHL Express woowa léegi gaaw Boury Fashion Couture via Brandizzo numéro 11 Torino Italia ci 0039 320 212 89 56 restez chez vous et passez vos commandes ci Boury Fashion Couture moo koor gi moom bëgguma ko na yem rek. si kóoru ren daal moom yàlla bu mel ni kóoru daaw. kóoru la. yaay kóor bi dafa commencé métti de. ah nan sant yàlla. sant bu baax kóoru daaw nga kay moom musiba la moom. kóoru daaw nga ak li mu tombeel. couvre-feu beeg corona beeg daaw li mu daj. waaw dina gërëm. wallahi de. changement de la vie dara ci am tel kay jot. naar gis nga naar attaay rek la ko war a naan gis nga man nii lay dogu ndax warga bi si suuf la ko defal ah yaay jàpp ay café ay seexaw di ko naan gis nga moo tax léegi nit ñi wéeratul gis nga boo yegg boo dekkee yàpp ba suuf da ngay naan sa attaay rek mu sirki léegi naar yi bañ wallahi léegi gis nga man dama sax mel yow da nga dox fële. yaay kóoru ren bi moom yàlla bu mel ni bu daaw bi. nga ni la. kóor gi. kóoru daaw. ah daaw kay lu rek ci koor gi kay yàlla bu mel ni daaw rek. dafa métti de. daaw corona bi nga xam ne tombé couvre-feu bi kenn xamul looy woor. ah sant yàlla. waaye yaay nag li amul daaw nag xam naa du am ren de. parce que nee nañ kii bi couvre-feu bi ren du am. ah moom koy sant yàlla yàlla bu mu am. kon sama papa dama ko woon na mu kañ ngay ñëw yaay. sa papa daal déggante naa moom ak téléphone. xam naa fan yii rek dina ñëw. xam nga rek borom kër mënul toog ma nga ca Ndakaaru rek di lijjantee ko tëst ci jaboot moom toog waaye xam naa ne bu soobee yàlla. dafa maa fii ak fan yi moom dina ñëw bu soobee yàlla. dafa bokk ci man.
xam nga fu mën a nekk de ndogoo kër gi ko gën a sa papa rek fu mën a ne rek wéy koor bu sañoon fii la koy fekk. Sama papa. Waaye tey ko yow sa café gi sax na suukar. dafa koy suukar yaa. ah sax na sax na suukar beneen yoon del wàññi suukar si yow xam nga ni man bëgguma suukar. ah ñu ngi nii wéet bay bëgg a dee ndogu ñaari rek doo mën a sax lekk. waaw sa papa mu nekk nag ñu ndogu ak bëgg ndogu. ah yaa wax loolu. ndogu rek lay def. ma sa papa ñëw. tey ma dama sonnoon mar. moom ma naanal café ba pare balaa ngaa jël ndox mi. man nag naanaatal ci café gi boo wóoree ba ngoon dangay naan lu tàng. naanal ba lu tàng ba pare. bul jiital ndox mi ah. daal. yow xanaa malaaka nga wala nit nga. man maa tey. ah yaa tey. maa tey. man lu tax nga fiir suma taay. yow ndox joor nga nekk fii bég rek. bismillah. xooli suma waay xooli bul ko punto la wax. du sama morom nekk wax leen. man maa tey. maa ngi boo ko daal di may waay yow leen la. maa ngi lay kool ba xam yow dégg def dara wala doo def maa naan maa tey. yow yaay kan. maa ne maa ngi nit Ahmed Bousra. yow yaay nit. maa ne Ahmed Bousra ba mi ngi di. yow yaay Ahmed Bous. yow yaay Ahmed Bous. yow yaay Ahmed Bous. lii ko ngir ya. wax ma ndogu woon léegi noppi laa. maa ngi doon doog nit la Ahmed Bousra ba léegi. yow laay ndogoo boo waxee ma ndogool. dama ne ko ngir ya. noppi laa.